asalaamaaleykum waa mbokk internet bi te yéen ngi fii seen Grand Théâtre TV ñu seet si woon docteur Askia Mohamed tey mu am ay baat yoo xamante ne nii sëriñ yu bëri dañ koy def yoo xamante ne nii dañ naan lii ay miracle la moom loolu la bëgg a démentir wan ni du ay miracle mais loo xamante ne nii mën na nekk te du doonu dara loo xam ne dafa nekk si alxuraan wala loo xamante ni xam-xam la quoi tey ñu ngi koy bàyyi mu nuyoo docteur. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على من لا نبي بعد سيدنا وقدوتنا بإحسان إلى يوم الدين ñu ngi leen di nuyu bu baax yéen waa Grand Théâtre di leen ziar di leen màggal di leen tatagal di leen wàcceel seen wàccuwaay te di leen wax ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ci seen bërëb ci seen wàccuwaay macha allah alhamdulilah di kontaan bu baax ci seen invitation bi. docteur Mouhamed dañuy gis sëriñ yu bëri yoo xamante ne ni dañuy jël ay paquetu sukkar yoo xamante ne ni carton vide la ñu siy gis ñu siy teg ay warga wala ñu siy teg ay ndox muy baax ñu naan lii miracle la ñoom ñoo ko mën wala ñu jël ay pot yoo xamante ni wala ay pochette yoo xamante ne dañ si def ay xaalis naan dañuy luxus gis nañ fi ay sëriñ yu bëri ñu koy def yu si télé bi ñii di génne ay euro ñii di génne ay lii lu nekk ñu koy def quoi. tey yow ñu gis nga ñëw fii nga ni loolu du miracle di dara mais loo xamante ni lu mën a nekk la te du alxuraan du dara quoi loolu la ñuy laaj léegi loolu na lañ koy defee quoi. alhamdulilah macha allah dafa laaj jamono bii ñu leeral ndax yonent bi salaa salaam dafay wax ne man raa minkum munkaran fal yughayyiru bi yadihi aw bi lisaani wa bi qalbi wa zalika ad'afu iman yonent bi mu ne ku gis ci yéen lu ñu sip lu bon na ko soppi ci loxom wala ci làmminam wala mu méttitlu ko ci xolam te mu ne méttit lu ci xol bi boobu mooy bi gën a faible ñun nag dañu fas yéene pour xeex ko ci suñu làmmiñ waaye ak ci suñu loxo mooy ñu jëf ko yéen gis ngeen ko tey ci internet bi am na benn sëriñ bu génn bu wax ne dafay feeñal ay gàllaaj ci biir ay ndab wala di génneel ay meew loolu c'est pas de la connaissance kooku c'est du pur et dur mensonge et falsification de connaissance du xam-xam yeggut sax ci xam-xam gis nga science dafa yegg foo xam ne comme tey xam nga moom carton sukkar lay jël man lii laa jël. waaw lii de dafa mel ni benn plastique butéel boo xam te dañ koo dagg ma gis naa si ndox gis naa si warga tamit. man ci butéel bi ci laay togg ataaya man moom ci carton la wax man ci butéel bi laa koy def yaa ngi dégg fii mën na fee ne lii mën na fee ne pendant 2 heures de temps du lakk du def dara. 2 heures de temps mën na fee ne du lakk du def dara pour éclairciral nit ñi wan leen ni xam-xam romb na fiñ ko foog léeg-léeg damay dégg sax nit ki di wax ne naan sama jinne bi waaw moom moo téy carton bi wala moo téy lii ba nga xam ne safara si du bëtt ki déedéet kii c'est di science lii science la tey ñi jàng science dañ koy xam ndox ak safara am na ni ñu leen di boole ci benn température safara bi du mën a accès ci fi nga xam ne foofu la ndox bi ne moo xam carton la wala plastique la wala lu mu mën a doon loolu ci lii science la jotewut ak dara ak miracle jotewut ak dara ak li nga xam ne moom mooy xam-xam yooyu dañ koy def pour attirer tension wu nit ñi wala pour attirer attention wu nit ñi envers ci seen fausse miracle yooyu dégg nga wax bi kon lii gis ngeen ataay bi ngeen ñëwee boobu ba léegi maa ngi ko doon teg daanaka bi ngeen ñëwee da ngeen fekk ba teg ko kii mën naa fee togg léwal togg fi 2e 3e toggaat fi beneen léwal sax te du bëtt du def dara kon ay fausse miracle la yaa ngi dégg yoo nga xam ne dañ ko gars yi dañ koy def ci carton man nee naa la man ci plastique laa ko def. te plastique bi du rëy du def dara. rëy du def dara te aw ma jinne téyu ko du dara lu ko téy du jinne du dara loo nga xam ne moom téy na lii waaw kon loolu lu mat a bàyyi xel la daal. daal ñu jàpp ni gars yi kon ñoom dañuy nax nit ñi ci internet bi naan lii xam-xam la dañ ciy def ataay dañ ciy togg lii dañ ciy togg laa mais du xam-xam du dara quoi lu mën a nekk la quoi. xam-xam sore na sax ak li nga xam ne mooy xam-xam ñu ngi jégalu damay bañ mu tuuru fii daal di kii lépp. bu baaxee waaw jegewut a xam-xam beneen bi si topp yi tamit mooy wàllu kasuloor bii ñëpp gis nañ ko ci internet ki maanaam nit ki dafa wax ne dafay feeñal ay gàllaaj ci kasuloor bi. yaa ngi dégg damaa bëgg caméraman bi bu ma mënee jëlal ndox bi na ma ko jëlal yéen yëpp gis ngeen ni ndox bi dara newu fi. waaw ndox bi moom dara newu moom gis nga ko waaw dara newu n'est-ce pas yaa ko gisandoo ci biir ndox bi
danaa fi feeñal jaaru ci biir ndox bi man. mais loolu xam-xam la wala. déedéet du xam-xam pexe la. pexe la. xam-xam c'est rek daal pexe. en attendant ñu leeral lu bëri. ci biir ndox bi danaa ci feeñal jaaru léeg-léeg baal ma jox ma sama kurus bi. léeg-léeg sax nga gis nit ki naan dafay jàng ay tur yàlla wala ay jat ma par exemple su ma nee mën naa jàng sama jat ne tukaasin pukaasin karakasin makas bakas salaali muhammad waalaali muhammad taxfaluusin tay xaluusin asiya xaluusin binta yuusin kalya yuusin jarka yuusin samxa yuusin ay affaire ay naxaate yooyu. loolu baatu alxuraan la li nga doon wax loolu léegi. loolu ay turu rawxaan la rek. ay turu rawxaan la lii beneen ñaan la bu bokkut ak lii. da nga wax bi pour wax ne maanaam léegi jat bi may jat sama jinne yi laay woo ñoom ñooy ñëw suñ ñëwee danañ ma andil jaaro ci biir lii. jinne yi may woo danañ ñëw suñ ñëwee su ko defee jaaro bi ma bëgg moom lañ may andil ay naxe la. gis nga al ilmu fil davaat al ilmu laysa fil davaat bal innama al ilmu fil sudur rijal da nga wax bi xam-xam newut ci ay téere xam-xam ci dënd góor lay ne lii soreeg naag xam-xam gis nga man su ma gisee sëriñ buy tiitoroo ay jinne da nga may yéem xam nga lu tax doo ma yéem sax waaye da ngay xeeblu sama kanam parce que yow yaa gën jinne wala kat karam naa bani aadama wa xamal naawu fil barri wal baxri wa razak naaw min at-tayyibaati wa fadal naaw ala kasiran min man xalak naaw tafdila ngay tiitoroo ci jinne su ma gisee tamit sëriñ di tiitoroo ci ay rawxaan ak yooyu te fekk yow yàlla jox na la li gën a gis nga yàlla suñu borom bi muy naan ñaan leen ma may leen waxul ma ñaan leen ma ci jinne yi dafa ne fa lillaahi asmaawul husna fad'uu bihaa man yàlla am naa ay tuur oo leen ma ci tuur yooyu yàlla ci tuur yi la wax lañ ko ñaan tur yàlla amut lu mu mënut tur yàlla moo gën a foor lii tur yàlla moo gën a kawe ay wane ay karaama si ay génneel ay gallaaj ak ay ci kii ci ay kasoor lii dafa nekk loo xam ne lu xeebu la gis nga cheikhul asrar mooy sëriñ bi nga xam ne dafay woote woon ne moom ilmul asrar lay jëfandikoo dafay jombele di def lii lu xeebu la ci moom benn waliw yàlla dafay wax ne alkaraamatu indana ka aydin rijaal mu ne def karaama def ay miracle ci ñun mu ne dafa mel ni góor buy gis règle loolu lay nuru ci ñun kon nee naa la ci biir kasuloor bi danaa ci génne la ay kii su ko defee su ma neexoon tey sax mën naa def samay jat jël kurus bi wërale ko naan waaw jinne yi ñëw leen andil leen ma jaaro que des fausses mensonges des purs et durs mensonges tey mu ngi noonu kon sama jinne yi andil nañ ma li ma bëgg mooy jaaro bi sama jinne yi andil nañ ma waaw kon gars yéen a ko gis mi ngi nii ndox mi bi mu baax sànq jaara nekk si dara nekk si mais nan lañ def ba gis si jaaro bi te man mii di wax ak yow nii sànq bi ma koy xool gisuma jaaro bi mais bi nga ko ubbee ndox mi baax na gis naa si jaaro bi te nga ne lii du xam-xam du xam-xam waaw kon lii nan la mën a def ba génn ci ndox mi te du xam-xam kay nag xam nga léeg-léeg sax ñuy génneel ay meew ak yu kenn xamul gis nga kubéer gi soo seetloo ñi ko utiliser yëpp kubéer gii lañuy utiliser bu mel nii sondeel laa jël rek taf ko fii sondeel laa jël tokkal ko fii ba mu fees mu téye jaaro bi su ma koy ub du ma wane kubéer gi dama koy ub su ma taalee gaz bi bu tàngoor bi jàppee sondeel bi dafay ruy su ruyee jaaro bi wodd ci biir mën naa ko def ci téere mën naa ko def ci gallaaj mën naa ko def ci leneen ak leneen ak leneen ba ci meew sax mën naa ko ci def kon gars yi gis ngeen noonu lañ ko gisee kon ñu jàpp ne ñu bëri ñu nekk si internet bi noo xam te ne nii la di naxe nit ñi parce que boo xoolee lii du xam-xam lii xel la rek xel nga utiliser pour def ko nii jël nga sondeel bi toqal nga ko si jàpp na jaaro bi kon ça veut dire que bu ndox bi baxee sondeel bi day ruy te bu ruyee jaaro bi day wadd si biir léegi soo ko ubbee rek nit ñi dañ naan kon luxus na ko jaaro bi ñëw na kër jinne bee ko indi te gars yi façon junni bu nekk léegi lañu tuddee tur ay jinne kankan jinne lii du nekk ngay dégg gars yi ni ko tuddee te gis nga ñi ci xam jinne xam le monde des génies ñu néew la gis nga tey am na sëriñ su bëri boo leen laajoon ñaata xeetu jinne ñoo am xam nga tey àdduna bi mindee fi am na ay xeet am na monde occidentaux am na beneen monde am na monde indien am na monde asiatique am na monde yooyu yëpp ay xeet ci xeet la mais tey am na sëriñ ñoom boo leen laajoon jinne yi nga xam ne ñooy dund ci géej bi nuñ tudd xamuñ ko
boo leen laajoon jinne yi nekk ci jaww ji nuñ tudd xamuñ ko boo leen laajoon jinne ji nekk ci jéeri ji nuñ tudd xamuñ ko te yëpp ay xeetu jinne la ndax yàlla tudd na ñaari xeet lu ëpp sax ñaari xeet yàlla tudd na leen ci biir alquran tudd na yaajuuj ak maajuuja tudd na ci suratul jinn qul uhiya ilayya annahu istama nafaru minal jinn fa qaalu inna samina quran ajaban yahdi ila rusdi fa amanna bihi wala nusrik bi rabbina ahada tudd na xeetu jinne yooyu te xeetu jinne yooyu depuis ci jamono Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la waaye ba tey am na ci ñenn ci ñoom ñu ngi dund kon ñii di woote woo ay jinne xamuñu sax monde jinne amuñu sax accès ci monde jinne yi bay woote woo ay jinne waaw kon ñu leen di wax ni sëriñ si yi nga xam ne day nekk si internet bi di naxee ngeen def attention parce que Mouhamed mi ngi commencé di seetaan di génne seen secret ndànk ndànk incha allah semaine prochaine jox naa leen rendez-vous ci beneen rubrique boo xam ne danaa ko génneel bu bokkut ak yii léegi yow looy wax sëriñ yi nga xam te day nekk si internet yi di nax nit ñi nag waaw dama leen di wax gis nga yonent bi salaa salaam lépp lu mu wax dëgg la dafa ne kul maa shi'ta fa misluhu taf'al lekkal lu la neex lu mel noonu ngay def booy lekk lu dagan lu dagan rek ngay def sa àdduna waaye booy lekk lu xaraam rek ngay def sa àdduna sëriñ si bëri na sëriñ si yoo nga xam ne njaaloo rek muy seen liggéey sobe kese lañu mooy yàlla kese jël ay appartement fii wala jël ay néeg di fa yóbbu xale yu jigéen yi kese mooy seen liggéey xam nga lu tax lu bon loolu ngay lekk mooy reflété wul di la defloo ay bàkkaar kese moo tax nit ku ne war ngaa xool li ngay lekk rawatina li ngay jox say njaboot waaw Mouhamed bu ñu jógee foofu dañuy ñëw si li ngay liggéey parce que dégg nañ Mouhamed day faj ndoxum siti Mouhamed day seet day listixaar yan nga mën a wax leneen yoo xamante ni nit ñi xamuñu ko loo xamante ni mi ngi sew tamit. alhamdulilah Mouhamed comme ni ma la ko waxee cheikhul asraar la sëriñ asraar la tey soo gisee baatu docteur bi fu mu jugee docteur Askia Mouhamadou docteur bi mu ngi jugee ko ci wàllu faj maanaam faj la kon dañuy faj. li ñuy faj nag ju jàngooro yëpp laay faj danañuy faj ay jàngooro yi nga xam ne dégg nga ay xeetu maladie infectieuse yi danañ koy faj ak yenn xeetu maladie yi nga xam ne maladie virale la maanaam xam ne transmission virale la yooyu danañ koy faj waaye maladie bi nga xam ne transmission virale la muy sida kooku duma ko faj sida xeetu maladie transmission virale la ak cancer de sein bi nga xamante ni borom jot nañoo dagg benn ween bi kooku mënuma koo faj waaye su fekkee début de cancer de sein la te nga xam ne cancer maladie virale la kooku danañ koy faj kon yi ñuy faj bokk na ci mooy ay hémorroïde ndoxum siti ay googu néew kattan nga xam ne daanaka kooku moom la ñu ñëpp xamee am nañu benn garab ba nga xam ne siiw na tey boo duggee ci internet bi bindi kawteef garab bi dana feeñ kawteef mooy le miracle benn garab la ba nga xam ne dafay faj ñi nga xam ne dañoo impuissance ak ñi nga xam ne dañoo am faiblesse sexuelle ak ñi nga xam ne dañoo am éjaculation précoce ak ñi nga xam ne yooyu yëpp amuñ ko waaye dañoo am trouble érectile des fois ñoo am érection bu normal des fois ñoo am érection boo nga xam ne du normal yooyu yëpp danañ koy faj mais lépp à base des plantes et à base de la médecine phytothérapie nag mooy médecine boo nga xam ne ci plante lay sukkandiku waaye nit ki dafay fekk mu xam plante yi nga xam ne bokk nañu famille te mënuñoo bokk lu ñuy faj ak plante yi nga xam ne bokkuñu famille te ñoo bokk lu ñuy faj xam aussi plante yi xam leen ci seen acide yi nga xam ne ñoo leen composé moo xam acide hyaluronique la moo xam acide folique la xam plante bi li ko composé ci ay li nga xam ne moom mooy ay vitamine am moo xam vitamine C la wala vitamine A xam plante bi lan mooy principe actif am ndax soo ko defee reen ci ngay gën a am principe actif bi wala soo ko defee sunguf ci ngay gën a am principe actif bi wala soo ko defee xas ci ngay gën a am principe actif bi lii mooy la médecine phytothérapie mooy ki nga xam ne maîtriser na yii yëpp xam ko kon médecine bi la ñuy pratiquer ci wàllu gàncax. waaw dégg naa nga wax tamit pour góor gi tële affaire yooyu noonu mais ñi nga xamante ne nii ñu bëri léegi si jamono ji nga xamante ne nii jigéen ñu bëri dañuy të pour am doom même ba si góor ñi pour ñu am doom problème lay nekk par exemple sax dañ koy jiiñ ñu jigéen ñi fekk ni ku góor ki la daal est-ce que loolu Mouhamed mën na ci dara wala. voilà ku li xaal danañ koy faj bu dee nit ki nag dafa ñëw ci ñun ne ma man sëy naag sama soxna nangami at amuñu doom li mu koy njëkk laaj mooy ndax dem nga hôpital. parce que man dooma ne sëy naa sama nangami at amuñu doom rek ma ne waaw kaay am naa garab bu koy faj déedéet dama lay laaj ndax dem nga hôpital boo ma nee dem naa hôpital ma ne waa hôpital luñ nga ne ma waaw nga ne ma hôpital lii ak lii lañ ma wax
ma laaj la papier yi la hôpital jox moo xam da ngaa def ay analyse soit bu fekkee da nga am problème spermatozoïde moo xam oligospermie wala azoospermie moom nga am wala soit de sa quantité sperme bi moo faible wala moom moo oyof wala soit yow dégg nga da nga impuissance wala soit yi tamit ku jigéen ki ñëw ci man ne sëy naa ak sama jëkkër nag nga amuñ doom dama koy laaj na dem na hôpital moo xam dafa am fibrome wala dafa am kyste wala yeneen jàngoor yi nga xam ne danay gàllankoor ci jigéen ba mu mënta am doom buñ ko laajee bu fekkee dem na hôpital bu fekkee yooyu moo ko dal incha allah kooku danañ ko traité traitement ba nga xam ne dana jël tuuti benn longue durée dañ ko koy traité définitivement néew kattan nag dinaa ci wax li nga xam ne tey majeure des parties des jeunes yi nga xam ne à l'âge de 25 ans ñoo koy am te mu nekk loo nga xam ne man daf ma jaaxal loolu waaye bi ma ci defee benn gëstu boo nga xam ne gëstu bu xóot la ak aussi majeure des parties yi nga xam ne dañ ma ciy dikkal di ma ko tawatal dafa am li ma leen di laaj ndax da nga daan pratiquer masturbation ñu ne waaw dama ko daan pratiquer ba kon yow lii moo la daal parce que masturbation mbir la boo nga xam ne donte benn yoon nga ko def ci sa dund dana impacter sa wàllu sexualité sa wàllu kattan bu fekkee nag da nga ko yàgg dem mën nga dem ba andi la problème li nga xam ne moom mooy oligospermie mooy maniw boo nga xam ne dafay néew doole mën na dem ba andi la wàllu azoospermie maniw boo nga xam ne mën na dem sax ba nga xam ne dina la andil wàllu trouble érectile mooy érection boo nga xam ne du normal moom masturbation ñi ëpp nag ci ñu koy pratiquer ñii rab moo leen koy defloo parce que rab da koy defloo nit am ñoo ma dañ koy def ñu foog ni ñoom la fekk rab bi la ñuy séeg rab da koy defloo nit am na ñoo nga xam ne yi tamit seen bànneexu bakkan waaye alhamdulilah am na ci saafara boo nga xam ne moom la ñuy bindi saafara boobu bu ñu la ko joxee nga naan ko rek di nga takkali ko ak moom dootul ñëw sax ci sa xel ba ci ki nga xam ne day mooy yàlla lu bëri bu ñu ko joxee dafay bàyyi njaaloo. waaw mbokk internet bi ñu leen fàttali numéro Mouhamed moo nekk noonu si suuf ngeen di gis ku ko si soxla mu nga ko woo si numéro boobu Mouhamed moom lan lay def day seet peta wala day listixaar. Mouhamed dafay seet ramli dafay seet yi tamit listixaar danay seet yi tamit mooy kësfu xam nga mooy lan. ma jàkkaarloog yow rek wax la li ne ci yow yëpp te joxoo ma sa tur joxoo ma sa sant xam nga loolu lan moo koy maye liggéey tuur yàlla ba tuur yàlla bi nangul la rawxaani tuur bi nangul la xudaamu tuur bi nangul la di la uññil nit ki nga koy gis maanaam dangay xool nit ki rek am lu ñëw ci sa xel ne laa diwkat dafa nekk ci ay jafe-jafe diwkat soxna la bëgg diwkat nangam la bëgg diwkat nangam nga ko wax te du ci weddi dara danaay seetee seet boobu mais bëriwul waaye li ci ëpp li may seetee mooy ilmun ramli moom laay seetee mooy seet bi nga xam ne seetu tomb la am na ñu koy def ci suuf am na ñu koy def ci ay këyit waa traité yi boobu laay ëpp li may pratiquer nag listixaar aussi dinaa koy pratiquer mais dans des circonstances aussi ci ay yenn circonstances laa koy defee. waaw kon di leen wax ku bëgg lu leer ku bëgg loo xamante ni boo ñëwee fii nii ñi génne la sa lépp da nga ñëw fii nii si docteur Askia Mouhamed moo gën ngeen di dem si ñi nga xamante ni moom lay naxaate Mouhamed lan la lay bàyyi nga tàggu. waaw alhamdulilah di tàggatoo boo nga xam ne fas yéenoo ñoo tàggoo kenn incha allah tàggatoo bi gën ci tàggatoo yi mooy tàggatoo bi jullit ak mbokku jullitam di tàggatoo muy wa aaxir daawaana alhamdulilahi rabbil alamin di leen ziyaar bu baax a baax di leen tatagal te di leen màggal di leen delloo di leen wàcceel seen wàccuwaay di wax ne nit ñi nañu yeewu sëriñ si aussi nañu jàng parce que xam nga dafa am loo nga xam ne mënta ne Mouhamed gis nga ko mu xëy du jour au lendemain yor 4x4 di sol ay yére yu baax sa vie commence à changer nga ne sëriñ bi kat neex na xaaral ma dugg ci ñu ci bëri looloo leen si dugal or que jéemuñu am sax connaissance bi wala jéemuñu am sax expérience bi man lenn nangu naa ko bu dee yow amoo connaissance bi nga jéem a am expérience bi parce que Amérique fa soo seetoo américains yi fa la ñu ute ñu bëri ñoom des fois bu ñu gisee ni kii connaissance yombul ci moom dañ koy utloo expérience moom lañ koy utloo te expérience bi pratique bi moo la koy may pratique bi kese moo la ko mën a may kon sëriñ si nañ góorgóorlu nañ jàng man mii di wax ak yow dama jàng ba am suma baccalauréat en arabe jàng ilmul asrar xam ko bu baax a baax bu ma fi toogoon ak yow defal la fi benn tableau di la waxtaanal ci ilmul asrar da ngay naan xanaa kii asrar kese la xam bu ma ñëwee ak yow ci ay garab di la waxtaanal ci wàllu garab plante yi dégg nga seen cosaan plante yi seen cosaan ci alquran plante yi dégg nga nuñ mënee faj ak lan moo tax plante bi di faj ak plante bi dosage am lan la su ma la koy wax da ngay naan xanaa kii garab kese la xam bu ma ñëwee yow ci ilmul nujum noonu bu ma ñëwee ñëw ci ismul
asmaullah husna yi tamit noonu su ma ñëwee yow ci yeneen xeetu xam-xam noonu li ma ko may nag mooy gëstu ak nangoo tarbiyu xam-xam ak nangoo koo tarbiyu loo doonul taalibam doo doon sëriñam mukk nag salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu